masque am la doon jëli. am na xel may def dafa gis naa masque sama xel dem. jëli ma masque de jëli ma ni. waaw léegi dañ équilibré rek nee naa waree neel orange rek mu orange moo ne mu jeex jëlal ma ndoy baan yow abaay lu ne yaa ma ciy dugal. baan maa ngi lay ziar baax. maa ngi lay ziar sama waa ci loole ne. baan da ngaa bàyyi studio bi Ndiaye nekk ci lu ko neex. non c'est que man damaa seetlu benn affaire. Ndiaye waree ko sponsorisé yow orange man aw bu sponsor man métti na ma de loolu métti na kan moo may sponsorisé ngir yàlla. dama xam buñ ne man mii di wax maa ngi naan ko nañ ko envoyé foofu ñu war a envoyé mu profité ñu wax ci ne ma kan waree. non man nag yéen ñaar ñëpp am ngeen ngemb ba mu des man. ma ne ko déedéet orange ma ne mais baan. baan yow de yi nga am gën a fort. yàlla gouvernement gën a fort yi ngay wax nii di. ñun ku ko jàmmoon jël gouvernement. moo ma ngeem man. waaw foofu nga bokk di. ñu lay ziar. man kay bañu ma faa bokk man sponsor laa wax. non dinaa la ko wutal yow dinaa la wutal am boo xam ne yaa doon ambassadeur am dégg nga. waaw baax na koy wutal ay ca nuyu la auditeurs yi ma am loo bëgg ñu waxtaane ko ñun ñett bala ñuy sori. waaw baax na maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di ziar ñëpp rek di leen baalu àq te di leen baal àq bu baax a baax. comme ni ma la koy waxee Ndiaye sànq dafa am ku bokk ci man koo xam dafa wàññiku. bi ci guddi di Njallu Ndiaye. ñi nga xam ne dañuy déglu thème de la semaine. dafa man la Baara ak Njallu. Njallu moomu nag moo gaañu. di femme bu am ay analyses yu pertinentes. waaw voilà c'est ça effectivement. moo wàññi ma koy ñaanal yàlla xaare àjjana ñu ngi dëkk Gueule Tapée. waaw vraiment ku bokkoon la ci man nag. waaw tey moom damaa ñàkk dëggantaan. ñoo la koy jaale bu baax a baax. waaw. Aba Ban. dafa mbir moo xam ne ñu ngi koy waxtaanee mu di rang yi am ci. mburu boulangerie yi ci période ndox. waaw xam nga kere wax naa ko fii. waaw li ma gis ne moo ko mën a dindi mooy. waaw boulangerie bu nekk nañ la imposer ay kiosque ci wetu boulangerie bi. waaw bu fekkee téeméeri nit ñoo doon rang pour dugg ci biir. waaw danañ mën a xàjjali ko fu nekk fukk nekk fa. waaw loolu rek moo leen mën a wàññi comme nee nañu bu ñu jaayati mburu ci boutique yi. waaw buñ ci boolewul ay mesures nit ñi dinañ làqatu di jaay mburu ci boutique yi te duñ ko yëg. parce que nag benn coono bi moom bu la ci naree fekk. te diggante Sénégal ak mburu. waaw voilà neexut a lijjanti. nañu imposer boulangerie yu mag yi ñu wut ay kiosque pâtisserie yi wut ay kiosque ci côté yi. waaw bu ko defee rang bi wàññeeku. waaw su ko defee kiosque bu nekk nit ñi di abonné wu sax nit ñi dañoo war a abonné wu mburu def abonnement nga ñëw fekk fay nga bu yàgg rek ñu doo taxaw ñu jox la sa mburu nga def. parce que même ay livraison à domicile yi ñu waxee buñ ci duggee. nit dina livrer nit lu mu bëggul mu delloo ko. beneen coono lay jur. Sénégalais mburu moom man ba may nekk xale laay tàmbali dégg premier quart ak deuxième quart. waaye mën nañoo ndogu sans mburu bi premier quart ak deuxième quart donc nañ leen ko yombalal mais tant que mesures yi matul ngoon dañuy rang te ñan ñooy rang xale yi la ñuy yónni. bon yi la ñuy yónni c'est-à-dire ñoom ñooy dem di rang. il faut que ñu wut ay mesures d'accompagnement. da nga ne mburu mi seetee leen ceeb bi nag. nit ñi teg nañu marché ndax damay bañ ko ma porter plainte ceeb moom. non c'est que man seetee ba laa yor seetee ba laa yor. mooy nit ñi dajaloo. waaw ñu tëj marché yi pare nit dajale nit ñi. mais wax dëgg yàlla ceeb bi nañ ko jël xam nañ kër yi ñuy joxe xaar bu guddi kër ku nekk ña ko war ko jox ñu dem fekk leen ci seen kër yi jox leen ko. waaye dajale nit ñi di leen nattal ak ceeb bi rafetul baaxul. mais ay non c'est que man xaw ma maire yi la xaw ma chef de quartier yi la xaw ma ñu ngi ko jox pour ñu séddale ko. baan bi nga. waaw biñ fii soog a wax ay waxi joxe ceeb ak yooyu yaa fi toxoon ni nañ ko jox armée bi. waaw waxoon naa ko. ñoom lañ ko waroon a jox leen. c'est que max li ñu waroon a def waruñu woon a jël ceeb di ko séddale dañ ko waroon a subventionné ceeb bi ñu wàññi ko milliards yi ci def ñu subventionné ko def ko ci ceeb bi def ko ci dëwlin ci def ko ci lépp nga xam ne sooy dem di jënd ceeb day yomb. moo gën séddale bii nit ñi def li ñuy bañ ma ngay am ci séddale ceeb. muy dajaloo bi. waaw su ceeb bi demee ba yegg fa mu war a yegg bu dëkk waa dëkk wa dajaloo. waaw loolu la de leneen lu kër docteur di ñaan mooy. waaw. ñiy faatu ci corona bi ci biir kër yi danger la. waaw. képp koo xamante ne ji yëg nga lu dalul sam xel. waaw. demal hôpital. faatu ci biir kër ndax coronavirus danger la. waaw. fii nag ñun malheureusement Sénégal ñun duñu yóbbu feebar hôpital. feebar ñuy yóbbu hôpital. te baax ñun duñu jël mukk suñu feebar yóbbu hôpital déedéet dañuy tëdd ba feebar bi yóbbu ñu hôpital. mais Ndiaye. waaw.
beneen bi may wax mooy président africain yi nañ dajaloo mënuñoo toog nag di xaar tubaab bi di xaar solution yi ci tubaab bi ñun africains yi nañ jéem a xool génn trouver solution mais duñu toog ne yàgg ñee sax di xaar solution ci tubaab ba teewal tubaab yaa ngay jeex. waaw mais en attendant ñu yegg ci président ñun nañu wax ak askan wi. mooy dajaloo bu ndox ci séddaleem ceeb gi. nañu ko wàññi. nañu moytu toog ci biir kër yi. naan dañoo tooy ak dañoo grippe ba far faatu. yeneen lay jur ndax ña lay toppatoo ña nga dëkkal ña fa daan ñëw ñoom ñëpp ay cas contact lay yokk. képp koo xam ne yëg nga lu muy mag di ndaw ku yëg dara sa yaram. waaw day rusuli bëggal sa bopp bëgg sa réew demal hôpital. ñoom dañ la wax li la dal mais toog ci kër ba faatu fa. la c'est-à-dire li nga yàqale soog a dem sax kenn xamul nu mu toll. waaw. dafa am histoire bu ñu fi doon topp. kon yow président africain yi nii fi ñu toll nii ñoom kenn waru leen teg ñu toog bëggante seen biir. looloo nen xoolal dafa ñu ne nag dañ ko war a jéem a dem. nañ fi doon jéem les États-Unis d'Afrique kañ ban année. ngay digg ay problème ba ngi koy lijjanti Burkina ñu ngi koy lijjanti ca Congo ak waa Madagascar nga koy lijjanti ñu toog rek toog. un exemple période bi président Macky Sall di waxee ñu baale bor yi. xam nga beneen la ko seen problème ñoom ñu mën a ami bor jote ci bor yi. ñaar ñu bokkul fu ñu jëm nañu mën a ànd. waaw kon nañ xalaas kon. waaye nu xalaas baax na daal man am na lu ma naroon a waaye baax na nañ def rek. loolu xam noonu da ngaa nekk ci dëj moo tax ñu lay defal nii rek. wuy ma. waaw. yaa ngi fi doon wax. Njaay. waaw. Aba. waaw. élément boobu doom élément Aba la. ban la ci mooy. bi ma def show dama ci doon bañ a def Aba show. ñu njëkkee boobu. dafa am ay booy. yu dajale woon fan Youssou Ndour. mënuñoo xamuñu ko xam Youssou Ndour xamuñu ko ko jege. mais ginnaaw fan gi ñu Aba gën a jege nañ fan Aba am ku leen ni man Aba sama xarit la ñooy ànd guddeeg bëccëg suba ngoon mën naa leen a branché ci Aba. ñu def seen fan club di ñu reprendre maanaam ñoom dañu bëgg Youssou Ndour. waaw. mais xam nañu ne jote ca moom day jafe. waaw. ñu ne nañu jaar ci Aba. waaw. loolu lañ def. waaw. ak ay gale. am ku leen ni ne Aba sama xarit benn bakkan la ñuy ànd guddeeg bëccëg suba ngoon. Aba mi toog. waaw di leen woo di leen paas beneen Aba xaw ma Aba la leen di paas xaw ma kan la leen di paas daal ba fan club ba teg taxaw ñuy dajale xaalis di dajale xaalis xaritu Aba ba ñu tuyi xaalis ba. mu yéen. déglu nañ déglu. Youssou Ndour yàlla daa def mu bëgg trop boo xoolee tey sama kanam boo ma gisoon am naa benn cicatrice boo xam ne nii maanaam ci weerante diggante Youssou Ndour yooyu ci laa ko jëlee woon ñëpp xamee ma ko daal ma defoon benn fan sa club Youssou Ndour WhatsApp ñu si liggéey presque 1 an di def chaque fin de mois 1000 francs léegi nag ñi nga xam ne ni ñoo si bokkoon dañ daan def sa ku ci am xew xam nga ñu dolli la ku ci am doon ndog ñu dolli la xaalis noonu lañ doon def ba groupe bi ñu si bari ñoo xam ne nii sax si lañ takkante jabar léegi groupe boobu tas na benn jour man oto ma yoroon Albu Dakar ma ñëw benn jour Ouest Foire fi ñu ndekkee ñu toog ma ci waxtaan ak sama benn gain naan pourtant amoon naa benn fan sa club bi su boo xam ne nii ak ma xama waxtaanee ko noonu benn waaye ne ma ma ne ko waaw ma ne ko ba amoon nañ xaalis daanaka ay 400,000 yoo xam ne ñun suñu biir la yem ñu dem ba séddoowaat ko jàppalante si ba ñëpp kenn merul lay groupe bi tas na waaye ñoom lu tax nga tas ko yooyu ma ne ko damaa amul koo xam ne ni dafa jege Youssou Ndour koo xam ne Youssou Ndour mën na koo xam nga nit bëgg ko te yëgu ko te loolu day am mais amul solo ndax àdduna ni mel léegi benn waaye daane pourtant de am naa koo xam ne dafa jege Youssou Ndour maanaam ba après bu ñu gisee maa yow dinañ waxtaan ma ne ko loolu yaa ko tee neex nañ dem ñu ñaaro mu yor benn oto rafkat la yor bu ñuul léegi ba ñu waxtaanee ma ak moom mu daan ne man Aba Sow sama xarit la nooy saret ma ne ko dégg naa sax mi ngi TFM fan yi mu ne ma dem na fa temps mu ngi bëgg a yàgg léegi ba ñu waxtaanee ma ak moom mu ne ma dinaa la jox numéro Aba Sow ma ne ko waaw léegi nag ma ñëw ñibbi si Touba woo sama benn geen bu nekk Mbour papa ne ko gars yi de am na benn waay bu ne ma de am na numéro Aba Sow ñoom ñaar ay xarit lañ xam nga ñoo dëkk ñooy ànd affaire yooyu mu ne ma kookee boo fa jaaree di nga gis Youssou Ndour wala di nga dégg Youssou Ndour wala ñu demee noonu ma ne ko waaw mën naa ni bàyyi rek mu ne mais fan sa club ba tas na ma ne ko waaw wax nga dëgg de loolu de problème léegi ba ma waxtaanee waa ji jox ma benn numéro bind ma ci message man jànguma français alxuraan laa jàng sama rakk laa ko jox sama benn gain boo xam ne ni moom sama rakk ñoo bokkoon classe di jàngee fii lii sa Mbàkke moom ma ko daan liiral ba mu ko liiree ne ma Aba Sow moo lay nuyu di la siyaara di la laaj sa jàmm ak yooyu ma ne ko léegi bindal ma ko ne ko man damaa doon koo xam ne mu bëgg Youssou Ndour ba mu jeex nu may def ba déggante mu wala ma jotante mu wala ma jot lu bokk ci moom lépp lu tax ci moom daf ma neex
waa ji nag tontu ma ci loolu ñu dem ba benn gel na ma waaye te ñu ko suñ groupe ba nga ubboon te nga ko def kon no stress fans club kii kon Abassou ma ne ko waa mën naa ne ñu def ko fans club Abassou 3 mois la durée chaque jour dañ daan def kenn ku nekk joxe 1000 francs ku ci xewle si diggante bi ñu jox la 50 000 wala ñu jox la dara léegi nag bañ defee noonu waa ji dem ba mu yàgg mu teg ñu dil ne ñu Aba woo ma téléphone ne ma Aba de wax naa ko mais neen dafa bëgg ngeen ñëw Dakar xam nga ñu invité leen wala yu demee noonu da ngeen di dajale xaalis ngeen jël oto ma ne ko waaw léegi bañ dajalee xaalis mu ne moom day indi bis pour moom moo ñu jël si loolu moo koy taxaw ñun nag def nañ benn erreur ndax mosuñoo déggante ak moom mosuñoo déggante mais lu mu yóbbu nag bariwul ay 140 000 la yóbbu mais comme que ko xamul yàgg di nga mos a xam. groupe bi nga xam ne nii sax moom lañ mujjee ubbi ñu tuddee ko Abassou sax waa ji daraan def suñ ko woowee benn jour ma suñoo def waxtaan ñu ne nañ woo waa ji pour ñun tam ñu déggante ki nga xam ne ni moo tax ñu ubbi groupe bi xam nga ma ne ko waaw léegi nag ba ñu wootee waa ji expliqué ko waa ji ne waaw xam nga gars yi bu ñuy liggéey si saar yi pour ñu déggante ni day xaw a jafe benn gel daal ne man loolu nanguwuma ko ndax Abassou nit kese la xam nga boo amee fan sa club bu toll nii te ñun fu ñu ko bëgg a yóbbu bii mooy loolu jaral nañu lu nekk xam nga comme jaral na ba tax chaque fin de mois nga joxe 1000 francs xam nga loolu itam njariñ la léegi nag ñu daan ne nañ fexe ba déggante moom waaj na loolu du problème looloo taxoon sax mu jox ñu kii ne de dinañ fexe ba ñëw fa man ñëw naa Dakar mu woo ma ne pour mu ñëw ñu toog man ak moom lu yàgg buntu biiru feesu fa ci station sel bi ci otoom ñu toog waxtaan mu woote benn waaye xaw ma ku mu doon woone xaw ma Aba la doon woo xaw ma ku mu doon woo ko mu sone ba dugg bu vocal mu ne ma xam naa day nelaw gis nga li tax mu jafe jot quoi ko wax rek dañ ma cee forcé sax sama benn waay bu nekk Touba moo ma jox numéro dama jàllale ko rek ma ne ko yàlla baax na sax xawoon nañ ma cee xaw a dépassé xam nga di wax ñii di saaga ñii di teg nii xam nga triangle affaire yi xam ne ay 400 nanga ay 300 nanga mi lañ daan dajale te ñu ni neen ñoo ko mujjee bokk dëgg la yëfi coono laa def ndax waa ji jour ba mu ñu joxee herbe pour ne dañoo war a dem fële ne sa orange mën a laa soxla da may jox xaalis bi après ma wutal la ci gaz wala yooyu yónnee la oto yi ñu ñëw oto bi lay bis bi lay jël si ndax bis yooyu dañoo seer ma ne ko waa baax na mooy mu jël 140 000 waaw ñu toog di xaar ba ni ma ñëwee Dakar di ko woo mënu ma koo jot ma jàpp si yàlla enregistré woon naa ko enregistré numéro Abassou bi ma jox ne ma Aba la mais leer na ma ne leer yàlla ne du Aba. rey nañ ko de. ñii kay moom lañu rey man lañu rey. waaw rey nañ leen de. waaw billaahi. rey nañ leen de baal lii doy na war de. mais est-ce que du lom. non. lom daayar oto ki daan waaj ñëw indi oto ci station bi toog waxee c'est que nag il est temps nag nit ñi yeewu quand même. il est temps nit ñi yeewu parce que am na nit ñoo xam ne egg nañ foofu tey fi Youssou Ndour yegg. ba nga xam ne day naqare egg ci moom ak di naqare gis tey Aba xaajul yegg foofu Aba boo xam ne ci boo duggee biir Ouest Foire fa lay toog dinaa ataay wala ci mbedd lay dox donc kooku boo ko bëggee gis mën nga ko gis man dama foog ni nit ñi parfois dañ leen di nax mais parfois ñoom ñooy xaw ma nax seen bopp. xaw ma déedéet Aba gis nga nit ki li mu bëgg nax ko ci day yomb. da nga dem marché yëkkati benn yére di ko jënd ñu jaayee la ko loo xamante ne ji. boo demee ba toog da nga xam ne jaru ko mais daf la maanaam da nga ko bëgg nit ki li mu bëgg nax ko ci dafay yomb. Ndiaye genre mel ni du mu leen condamné mu. Ndiaye ñoom Youssou Ndour lañ bëgg. man dañoo escaloon ci man pour mën a yegg ci Youssou. waaw d'accord mais ba tey kii la rek maanaam bu leen xam nga neewuñu ko jox ma numéro Mouhamed. waaw dëgg la de. mais dañoo xalaat ni peut-être comme man maa gën a neex a jot rek bëgguñu ma de Youssou lañ bëggoon. moo taxit. dama lay leeralal rek. bëgg daal la fort ci doomu aadama. léegi nag baan. non moom na dañ ko doon defoo dañ ko doon defoo. kii quoi roue de secours escalier. baan roue de secours. waaw baan xamoon naa ne xalaas yi nga indi yëpp sama kaw la jëm. mais non bii yaa ngi fi dama koo dencoon pour xaar nga toog. voilà léegi. waaw. kii nee na sama doom la histoire bu xawoon compliqué la mais juñuñu ko ñu dóor ci waxtu waa ngi ñëw de. waa bii nii boobu noonu defe naa Aba bi nga koy fàttaliku booy indi woon naa benn photo benn waaye ak doomam ma naan la ñaar ñi est-ce que niroo nañu. non man nga ko wanoon. voilà yow xale bu jigéen bi sama oto ba nga may lépp fukki junni yi. ak fàttaliku déggal loolu rek déggal wax baax na mbaa fay naa la ko rek. dégg nga waa ji ci boppam moo xale bu jigéen bi ñoo amoon doom xale bu jigéen bi am jëkkër daan ne jëkkër jee ko jur xañ ko waaj nag. waaj nag ay at a ngi yi mu ciy topp di ci topp ba ñëwoon xalaat. ba yoroon ay preuve yu leer que ni doom ji doomam la effectivement.
waaw ñëpp d'accordoon ci mais ndaw si dem na ba xam ne ni doom ji doomam la fu mu jaar ba nit ba lijjanti ko déglu ko. jox ñu. maa fi ñëwoon ci benn histoire sama diggante benn femme ak sama mbirum doom moom fay ñëw di waxtaan ci si mbirum doom ji waaw yàlla dimbali ma boobu dama jaaxle woon moo taxoon ma ñëw it la xaas ñu teg ma ci yoon moom ma ñëwee tamit expliquer samay problème ma expliqué ndax dafa amoon benn ndax su ma nekkaloon ndaw soosu mu ñuy nekk dafa jëloon ëmb mu jëlee ëmb am beneen waay bu ñëw takk ko ci biir ëmb bi ba ma dox ci wax ci ñoom ñu ne ma carrément ndaw si kat juróo xale bi ma taw ma ciy topp pendant juróom-ñaari at ba juróom-ñetti at ma ciy topp guddi ak bëccëg ma expliqué ko leen ndaw si ordonnance yeeg lépp maa ko doon jënd di ko envoyé xaalis ba ndaw si ni mu amee doom jour bi muy am doom laa gëj a xam ndaw si ay problème am ñu nëbb ma ko ñoo jëkkër ji mu nekk na kaw kaay tudd xale bi mu tudd dafa jox sànnam dafa léppam depuis boobu laa gëj a dégg mbirum xale bi ba far yàlla ñu wax na ma xale bi am na ndaw si am na doom ma topp ci mbir mi ndaw si nag nangoon na sax pour ma ci doom bi mais bëggoon problème bi jëm kaw xam jëkkër ji tamit bëggoon problème bi jëm kaw bëgg kenn xam ak mbir mi mais yàlla suñu borom ma xam ne comme dama ne ci bëgg rek moo topp parce que mbirum doom dafa war a leer moo topp ci pendant juróom-ñaari at di ko topp di ko dox ñu ci bëri daaw gëm samay wax day yaakaar nag dama bëggoon xale bi dama bëgg yàq deram déedéet man loolu àdduna jaral na ma ko parce que kenn koy da ngay sa bàmmeel tey jii nag dem naa ba suñu borom fekkaat ma ci yoon ba ma am dëgg parce que ñoom woo nañ ma xombal ba ma dem jëlee këyit xale bi këyit yaa ngi ci man ba mu jox ma photocopie carte d'identité pour ma dem tribunal pour mën a changer waat këyit bi mais këyit yi pour ma mën ko changer loolu problème la il faut ñoom ñëpp ñu ñëw taxawaat mais carrément kat diw juróom benn bi yow mi yaa jur sama doom ba mu koy ñaan si ndaw si dama ne ko ci ëmb kon nag tey dem na ba ndaw si am doom ba tudd xale bi ma dem ba yàlla suñu borom tegaat ma ci yoon yóbbu nañ ma police ba ñëw yóbbu ma police maa am dëgg bañ demee ci tribunal bi bu nekk HLM fii ci maa am dëgg ñu nëbb parce que yàlla kenn mu nëbb ay mbiram ci lañ ma jékki-jékki woo ba dama kat dañoo juumoon këyit yaa ngi nii këyit xale baa ngi nii ñu def ci tur Adja Yade ndaw si jox ma këyit carte d'identité photocopie carte d'identité pour Marie Camara këyit yi il faut ma changer ko loolu kese moo ma desee mais tey jii yàlla jox na ma ndam ba tey jii maa ngi këyit bi il faut ma changer këyit bi xale bi nag maa ngi koy woo ndaw si maa ngi koy woo naka dama bëgg a gis sama doom lu may expliqué pour ñu tase ci ay ruq wala ñuy tase ci ay marché man nee naa ko noonu man kii ma ko te fu mu toll nii man maa ngi jéem ko fàtte plainte pour yoon teg ma ci mag moom ci yoon mu jox ma sama doom même bu ma ko mënul yor sama doom heure bu ma neex ma war naa mën a gis sama doom comme ci laa ñëwoon ba yàlla wan ma yoon bi ba tey ji ma am ci ndam kon il faut ma ñëwaat ci remercier ñëpp ñett nag moo amoon sama diggante ak moom xam na yàlla xam na kon nag tey ji yàlla mel na ma ci ndam na ma jox sama doom saa yi ma ut na may gis ma gis ko loolu rek ma laay sàkku nit ay yëpp xale bi kii di ak photocopie carte bi lépp mu ngi ci man lépp xaw ma ban doge waaye yàlla xaalis daal doxul ci ay caaxaan daal maa ngi gërëm ñëpp Ban waaw 30 secondes moo ñu dese dama leen ko bëgg a ñaan waaw li ma ci njëkk a leeral mooy sànq nee naa képp ku yëg dara sa yaram demal hôpital waaw nee nañu bu ñu dem nañuy woote day woote voilà da ngay toog fi nga toog woote waaw cas bii ñu jeexal xam nga ban jàngat laa ci am lu may ñaan waa ji mooy waaw li leen di tànki kanam dina leen di yu ginnaaw comme femme bi bu bëggee gis xale bi danaan ko ñu daje fii wala ñu daje faa waaw na ko fekki foofu ndax aussi nit des koy suturaal xëy na li tax femme bi bëgg a gisee ak moom foofa waaw suturaam moom ku jigéen ki da cee wékk bu mu ko bañal doomam ñëwaat na ci loxoom ci këyit waaw li indi këyit yi dina indi jëmmu ji am déet loolu dëgg la mais changé kayit yi tamit dina compliqué te xale boo xam ne dugg na école am ci di wuyoon nii xaw nga dem ba ci biir ñu war a defaat jugement changé tur ko changé sant ba dina compliqué. mais je pense am na lu la prévoir ci cas yu mel nii. ci ñeneen ñi ko amul yaakaar naa day compliqué wala ñu def ay njuumte mais bu fekkente ne xeet yu mel nii la. je pense la loi un peu elle est beaucoup plus bon pas souple parce que loi moom loi la mais am na daal ay yoon yu war a jaar ngir lijjanti ko. kon boog na ko dina sa jaar. ay ci kon ban ba suba ak jàmm suba nag fii lañ la bëgg a gis fii nii ci studio bi. waaw ça dépend rek ci affaire yi. non da ngay dem deuxième. waaw su fekkee wóolu naa leen daal dinaa ñëw. non yow yamal deuxième man mën naa dem fële aba toog fii ci cabine bi amul problème. baan yow kay yow la ñu war a mettre en quarantaine yow yaay dem ci suuf. waaw yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm. yow muy dugg fu ne nag. allo président.